poussé ba ñu jël bi di am doo ñandu doo gestu ku dëgg bu la dalee ku dëgg laa la waxuma la ku jaxaat de ku dëgg bu la dalee doo ñandu doo gestu doo reetaan doo ñeb Modou Mbaye li kii di wax man ci làmb la ma dal bi may bëree Pambaay waaw daa am benn mara bu ñëwoon dëkk Grand Yoff gars yi dafa xawoon yor xaalis nag gars yi dañ koy def sax président équipe Grand Yoff mbooloo waaw li ma lay wax nii barki yonenti yàlla Mouhamed billahi yàlla bu ma fanaan histoire réelle waaw ñëwal benn soose la woon paa bi ñëw fa incarné daa bëgg làmbu gars yi di ko woo paa bi di ci jàpp bu ñu amee combat mu ñuy may xaalis ba gars yi dañ koy def président équipe waaw sama combat man ak Pambaay numéro 2 mu woo ma ne ma yow moom da ngaa bokk ci xale yi nga xam ne sama doom ngeen maa la bëgg te yàlla tax làmb ji bul ci dem fenn maa ko géré paa bi sëriñ la Modou Mbaye paa bi jox ma benn téere bu xonk bu dijj li ma lay wax nii lambu jooju mi ngi 2S ko tegoon demal nga xooliwaat image yi paa bi génnee kaamil teg ko sama diggante ak moom teg ci loxo bi waatal ma ci yàlla ne bu arbitre bi sifflé bu ma Pambaay gisee mu dagg kurusam mais Modou Mbaye xam nga booy dig mobile 2 rek da nga koy diglu woon paa bee ma ko waatal teg loxoom ci kaamil waat ko ci yàlla ne ma mais lii du ma la ko jox parce que lii même boo ko yor nii sax di dem entraînement ak say morom wóorul parce que mun nga ci sax gaañ nit parce que ni ngay mel ak affaire yi demee noonu. mais bu ñu suba la làmb ji guddi gi man dinaa ko indi sa kër. Allahu akbar. Modou Mbaye suba la làmb ji ay 3 heures du matin la paa bi ñëw sama kër indi ko ne ma bu ko teg sax fi say bagaasu làmb nekk beru ko feneen kii bu arbitre bi di waaj a siffler rek nga ko soxla nga takk ko dàkk bi am petaaw bi fii jàkkaarloog sa jébi net adversaire bi foofu lay jàkkaarloog. bu la tegee bët ma bàyyi àdduna Modou Mbaye ma takk téere bi. arbitre bi moo sifflé maanaam mu mel ne man dañ ma tegal Pambaay noonu sama kanam Modou Mbaye ma dox ndànk jubal ci tànku Pambaay bi nekkul dama ko songu de maanaam damaa dox di dem ni tànk bi pour jël ko teg ko sama mbagg bi xool fu ma ko dóor. te Modou Mbaye man li ma Pambaay barki yonenti yàlla Mouhamed yàlla bu ma fanaan. mais gis nga bi mu Modou Mbaye bi Pambaay xoolee sama peru bët bi sama peru bëtu droite bi gis nga bi mu ci tàccoo. te ak ko soxor. gis nga bi mu ne ma tàcc dama arrière ba ci saako pour man téere bi daa war bala maa yegg man laa mu téere bi fekk sama bopp man loolu ko sànni ndeyam ci ginnaaw ne ko yow kay saa fi ne li ci des moom sama bakkan bi la kay waaye téere bi kay li ma gën a métti nag Modou Mbaye lamb jooju ñu bëre ba match niil ñu bëre ba niil man ak Pambaay ma ñibbi sama kër paa bi woo ma naan ma mais téere bi lu tax nga dindi ko xoolal